asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi sàkku ci man ma waxal la asalëf wala boog ma leeralal la li ñuy tudde dëddale. ñëpp xam nañ ne xam-xamu baatin lu am la te lu bari lu muy yàq la moo tax yàqu googu nag buy ñëw yow doo ko yëg doo ko foogit mu bari lool nag ay yoon yiñ koy jaarale ak ay xam-xam yu wuute yi saay ak njabar lay doon ñuy tudde fétiche wala xam-xam bu ñuul wala magie noire ak yu mel noonu te loolu alxuraan tudd na ko ba tàyyi ndax wax na ne wattabaw ma tatlu shayatin ala mulki suleyman wa ma kafara suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sihra kon sihra mi ngi noonu loolu nag muy lu araam lu mën a yàq ci dundini askan wi ak ci njaboot gi day dal sax ba ci kilifa yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci seen entourage da leen di laal moo xam ñuy ngànk wàllu àddina wala ñuy ngànk wàllu diine am na nag ñu koy jaarale ci xam-xamu téere yàlla yi lu mel ni alxuraan wala ci xam-xamu gaa yu baax yi muy wàllu yàlla yi nga xam ne lu baax a ko taxoon a jóg ak defar waaye nag am na ci ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ab safaan loolu nag bu amee duñ ko mën a tudde ak njabar waaye nag ak yàq la te ku ko def mel na ni am nga bàkkaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man qatala an-naasa bid-du'aa fa ka'annama qatalahu bis-sayf ku ñaan yàlla nit ba mu faatu mel na ni danga jël jaasi ray ko kon loolu mënuñ ko tudde ak njabar waaye am nga bàkkaar moo tax nag xam-xamu li ñuy tudde dëddale nit ak soxnaam wala nit ak jëkkëram lu bari la lool ci jamono bi wala dëddale nit ak kam yi liggéeyal muy patron wala directeur am yooyu xew la ci jamono ji wala dëddale sax nit ak barabu liggéeyukaayam mu xam ba muy liggéeye wala ba muy jaaye wala sax dëkk ba mu dëkk nga xam ne mënatu faa delsi bu dee barab ba muy liggéey nga xam ne day xëy bàyyi ko loolu xeetu dëddale la wala dëddale nit ak ki mu bokkal nday ak baay wala dëddale nit ak waajuram wala dëddale nit ak baayam wala dëddale nit ak yaayam wala dëddale nit ak magi ak ay magam ak rakkam loolu lu xew la wala dëddale nag nit ak lu bon wala ak fu bon wala ak ku bon loolu dafa mel ne dëddale dëgg-dëgg sax loolu moo ko tax a jóg te mel na ni buntu boobu rek mooy buntu bi nga xam ne moo ci dagan muy dëddale nit ak lu bon wala dëddale nit ak fu bon wala dëddale nit ak àndandoo yu bon bañ ñu yàq ko waaye yooyu danañ la ko bennal incha allah suñ kéemtalaay kàttan bu ñu ko yàlla mayee moo tax parti bii nag dañ ci dikk ak yow muy dëddale bi nga xam ne fees na lool te mooy dëddale nit ak soxnaam wala dëddale nit ak jëkkëram ba ñu tàggoo wala seen diggante naqari lool loolu nag bokk na ci màndarga yi kuñ ko def xolam day tàng lool ba bu ñu ko tuddee rek dangay daal di mer moo xam sa soxna la moo xam sa jëkkër la da koy wan ginnaaw ci lal bi du sawar a jaxasoog moom bu waxee jàmm mu wax safaan bu koy neexal mu koy naqaral mën naa dem sax ba di ko dóor te loolu fekk boobu liggéey rek ko def wala di ko saaga naqari deret ci kawam te loolu fekk boobu dëddale dong moo ko def wala mu ñàkk
wala mu jekk-jekk rek jël ay bagaasam dem lu mel ni fay bu dee góor doodu ko jox ak kay yépp xeeti dëdd la da koy def diggante nit ak jëkkëram wala diggante nit ak jabaram ñi koy def nag te di ko defe ñaara ci xam-xam bu ñuul benn dañuy tibb seeni tànk wala ñu dagg seeni yére wala ñu coppati seeni yaari dàll càmmooñ wala sax seeni yaari ker wala sax seen ay karaw ak yu mel noonu ndax nit la muy jëfandikoo wala la taq ci moom day jeexit ci moom rawxaaniyaam mooy dund foofu moo tax ñaare ci yu mel noonu lañ koy jëfandikoo am na weneen yoon na ñi nga xam ne dañ koy defe ci li ñuy tuddee xam-xam bu leer mel ne tur yàlla wala alxuraan wala tegtal mag ñi ak yu demee noonu ñu tudde ko xam-xamu baatin loolu nag loolu taxu ko jóg